xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy doore Cour suprême lan moo tax Ousmane Diagne ba tey jëlaatagul li nga xam ne moo di postom ñu remplacé ko ci septembre bi ñu weesu par Yacine Fall ci remaniement ministériel bi nga xam ni doon nañ ko amal ki nekkoon garde des Sceaux di Ousmane Diagne moom mi nag daal ba tey demaatagul ci Cour suprême bi nga xam ni fa la nekkoon te bu ñu sukkandikoo ci les principes en vigueur moom mi nag daal automatiquement rek dafa waroon de trouver poste bi nga xam ni moom la amoon foofee. bu ñu sukkandikoo nag ci les Échos ñi nga xam ne situation boobee nag daal ab problème juridique moom moo ko daal di expliqué acte bi nga xam ne nag daal moom mooy permettre li nga xam ne moo di affectation wu parquet général de la haute juridiction loolu yi nag daal dafa nekk loo xam ne dafa caduc ginnaaw bi nga xamee nag daal daanañu soxlawaat kon beneen acte de nomination. Or croit savoir la même source ab décision bu mel noonu nag daal daan nay révélé ci li nga daan nay relevé ci li nga xam ne moo di conseil supérieur de la magistrature di CSM bi nga xam ne nag daal ñoom ñii daan nañu réunir depuis le 26 juin 2026. daal dañu ko jëlee kon depuis le 26 juin 2025 te loolu yi nag daal dafa waroon am daanaka au moins 2 sessions par an maanaam kon ñaari yoon yu nekk ci at mi. Pourquoi jusqu'à présent il n'y a pas encore de réunion du CSM maanaam kon ba tey daal la moo tax kon CSM boobee amaatuñu réunion pour remettre à son poste maanaam kon delloo ko ci poste ba mu nekkoon. journal bi nag daal di introsé wu ci li nga xam moo di raison de ce retard muy wax ne ancien ministre bi nag daal dafay subir les conséquences ci refus yi nga xam nag daal da ko doon bañ yenn yi moo xam muy équipe bi nga xam moom la àndaloon ñu bañ ab demande de révision des procès lorsqu'il était en poste maanaam kon demande de révision des procès boo xam ni. daf koo bañoon en attendant le temps joué contre Ousmane Diagne s'il n'est pas rétabli à la Cour suprême avant son départ imminent à la retraite il risque de perdre les 3 années de fonction auxquelles il pouvait encore prétendre suite au rallongement de l'âge de la retraite maanaam kon moom ñetti at rek moo ko desee bu ñu ko delluwul fonction moom maanaam loolu moom mën na wax abaana gasi ginnaaw daaf Sinom SA gardien des données de l'État daan nañ koy pirater. Au Sénégal la délivrance des cartes nationales d'identité daan nañ koy suspendre ginnaaw cyber attaque boo xam nag daal daan nañ viser direction de l'automatisation des fichiers muy daaf ab incident boo xam ne observateur daan na koy qualifier de simple partie immergée de l'iceberg maanaam kon daal mooy li nga xam ni rek na ko Baar Ndiaye doon ba Cheikh Ba doon waxee le petit visible de l'iceberg xamul nu mu ko waxee noonu bu bàyyi daal maanaam partie visible de l'iceberg ci édition bi nga xam ne génnee na ko vendredi 6 février ab vol des données massif moo daal di am attaque bi nag ñi ko revendiqué mooy le groupe des hackers The Green Blood Group daan nañu affirmer nag daal daan nañu détenir 139 téraoctets de données sensibles jóge ci daaf li gën a inquiétant nag mooy après alerte quotidien bu groupe Futurs Médias boobee société Sénégal numérique SA moom mii de nekk nga xam mooy chargé de l'information de l'État ñu créé woon ko fin 2021 pour s'accéder à l'aide a également été compromis maanaam daal la na koy compromettre kon simultanéité de ces attaques laisse craindre un offensive coordonnée ciblant les infrastructures numériques les plus stratégiques du pays. Piste malicien bi nga xam ne daal daan nañ koy am enquêteur de division spéciale de cybersécurité daan nañ explorer ab piste complexe impliqué li nga xam nag mooy prestataire malicien Iris Corporation mu nekk ay spécialiste de l'identité numérique daal di obtenir en 2016 ab contrat colossal de 50 milliards de francs CFA pour la production de 10 millions de cartes d'identité nationale. La compromission de ces 2 piliers de l'administration inquiérait selon les premiers éléments de l'enquête une exploitation systématique des failles de sécurité au plus haut niveau de l'État kon daal mbir maa ngi noonu Maroc Macky Sall nag ma nga fa am lu muy négocier ginnaaw bi mu félicité équipe nationale bu Sénégal pour sacré bi nga xam ne am na ko ci atum 2026 bi mu daal di jël CAN bi moom mii nag daal ki nga xam moo député bi Tahirou Sarr ñu koy critiquer foofee bu baax a baax wala boo critiquer les autorités sportives et diplomatiques concernant le sort des 18 supporters sénégalais encore détenus au Maroc. Une fédération sans caractère. La parlementaire citée par l'Observateur dans son édition de ce vendredi 6 février dénonce l'attitude de la Fédération sénégalaise de football. Selon lui, il est inacceptable que l'essence se complaise dans des festivités et des tournées des célébrations alors que des compatriotes courtisans en prison neen nag daal tournée ñi defal yooyu moom waruñu ko woon def ci jamono boo xamee ni
am na compatriotes yu nekk prison ci réewum Maroc ci pays bi nga xam ne moom moo organisé woon boobu lépp coupe. La fédération devait taper sur la table au niveau de la CAF ngir exiger protection des supporters au même titre que celle des joueurs loolu la daal di xamle. Tahirou Sarr nag daal di questionné également ci l'efficacité de la diplomatie sénégalaise invoquant l'excellence des relations entre Dakar et Rabat daal nañ propose ab intervention directe au plus haut niveau daal di invité le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu initier ab requête de grâce royale auprès du roi Maroc ngir nag ñu daal di bàyyi suñu Sénégal yooyu. député ba tey daan na révélé ci ab source si daan Macky Sall nag daal jamono ji kon mi ngi amal ay négociations ngir obtenir libération wu yooyu day détenu daal di encouragé démarche boobee nag daal waaye daal di regretté bu baax a baax l'inertie des nouveaux régimes vu que ceux qui gouvernent ne font rien lui au moins essayer ironisait-il. Daram AK-50, 2 morts sur le coup est un chauffeur de camion devant le juge. Âgé de 25 ans, le chauffeur M. Fall a comparu ce vendredi devant le tribunal des flagrants délits de Thiès pour homicide involontaire moom mi nag daal camion bi nga xam ne moom la yoroon daan na impliqué ci ab accident mortel survenu à AK-50 a coûté la vie de 2 personnes. À la barre moom mi nag daal daan na déclaré qu'il circulait normalement dans sa voie jamono bi nga xam ne daal victime bi les victimes au nombre de 3 yor ab moto ñoom ñi nag daal daan nañu daal di percuter li nga xam ne moo di véhicule am en tentant de dépasser 2 autres véhicules dans le sens opposé de la circulation ci impact bi nga xam ne daal ñaari 2 victimes yi Bee Diouf ak Emu Diène ont succombé à leurs blessures troisième bi nag daal moom kon troisième bi nga xam ne moo leen dawal moto bi kon moom mi nag daal daan nay mujjee survécu ci accident boobee procureur de la République daan nay wax nag li nga xam mooy l'application stricte de la loi tribunal bi nag daan nay def affaire bi mise en délibéré décision bi nag kon daal ñu ngi koy xaar balaa yàgg dara dañuy dem ci bitim réew Soudan du Sud ab mort nommé à une communauté électorale le gouvernement embrassé maanaam koo xam ni dafa dee noonu lañ fal Soudan du Sud un mort nommé à un comité électoral le gouvernement embrassé. Le Soudan du Sud récemment nommé un homme décédé depuis 5 ans Stewart Sorobo lay wuyoo pour faire partie d'un comité chargé de préparer les prochaines élections présidentielles décision boobu daan nay provoquer ab vague de moquerie sur les réseaux sociaux et a obligé le gouvernement à présenter des excuses bu ñu sukkandikoo ci média lu koy nag daal Stewart Sorobo est décédé il y a 5 ans mais son nom figurait parmi les personnalités désignées par le président Salva Kiir pour planifier le scrutin. La présidence a reconnu l'erreur et a annoncé que Sorobo serait retiré de la liste des nominations maanaam ki nga xam ne dafa dee ñu fal ko ngir ñu war a saytu élection yi ñu dëgmal daal waa dëkk ba ay moquerie lañ ko mujjee de ba président ba ci boppam daan nay jéggalu daal di wax ni dindi nañ turam ci liste bi porte-parole président bi di David Amour Majour daan nay wax nag daal président daan nay wax nag daal daan nay am regret maanaam rëccu di wax na l'un des signataires est malheureusement décédé et attribué l'erreur à un défaut de vérification maanaam daal kon erreur bi jàpp nañ ab défaut de vérification la Major daan nañ koy limogé le lendemain de l'annonce famille de Sorobo daan nañu dénoncer ab grave violation culturelle et spirituelle et réclamer réparation pour le tort spirituel causé ñoom daal ñu ngi laaj ñoom tamit li nga xam ne moo di réparation ci yàlla ab sans abri bu ñuy wax booy séeréer moom la ñu fekk mu génn àdduna mercredi ca garage taxi bu Colobane police daan na interpellé ab jeune tailleur ba yaram toll ci 21 ans bu ñu sukkandikoo ci kawteef ñi nga xam ne daal moom mi moo xam ne nag moom moo prémédité mbir mi ba pare daal di rey waa jooje ginnaaw après bu am seen diggante ci la jënd paaka daal di ñëwaat ci fa bërëb ba fa mbir ma amee woon faat bakkan victime bi ki ñu rey nag mi ngi wuy turu A Diouf 32 ans la am dëkk ca Pout autopsie bi ñu defal nag daal daan nay confirmer un mort par arme blanche suspect bi nag daal mën nañ koo defeere vendredi bii nga xam ne mooy tey mobile bu kirim bi nag daal ab affaire di drogue la ci loolu yi ci lañ jote kon ñoom ñaar ci yàlla